بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki bi mooy fanweereelu bindi bi ak juróom benn ci bindi yi nga xam ne moom lañ jagleel wéetal yàlla. bind numéro 36 bi weesu ñi ngi woon ci takk téere. ñu xamle ne ak bokkaale la, mën naa doon bokkaale gu ndaw bu dee ne dañoo foog ne téere bi day moom sabab la ci aar gi, waaye nag yàllaay aar. waaye bu dee ne dañoo jàpp ne téere bi ci boppam mooy aar wala mooy teggi lor, booba moom bokkaale gu mag lay doon. am nag tomb buñ ci bëggoon a leeralaat bala ñoo génn bunt boobu, muy téere boo xam ne alquran kese lañ ca bind, wala boog ay ñaan yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. masalan dañoo jël ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind ca, raxuñ ca leneen. téere yu mel noonu moom salaf doon nañ ci wuute, ñenn ñi sib ko, ñenn ñi daganal ko, parce que alquran kese la. waaye daal la gën a wóor mooy bàyyi ga, ndaxte day alquran day faj, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta digle ñu koy bind di ko takk. beneen ba ci des moo di ni takk gi dafay indi suufeel alquran, ndax man nga dugg ak moom ci wanag maa nga koy takk ci waxtu woo xam ne danga janabaw, wala boog sax nit ki tilim ba pare di ko takk ak yu mel noonu, wala mu ciy tëdd, wala mu ciy toog, wala muy dugg ak moom ci foo xam ne dafa am sobe. yooyu yëpp jar naa tax nit ki bàyyi takk gi te yam ci njàng mi. waaye lu ci mën di am moom takk téere boo xam ne alquran kese la, dara raxu ca, boobaa loolu moom du duggul ci ak bokkaale. beneen mbir bi nga xam ne tey moom lañuy dugg tey mooy atte mocc. nit ki nga am damm-damm masalan, wala sa yaram am fu ci metti, wala nga am ay feebar, wala jinne dugg la, nga dem ñu mocc la. foofu da ca am loo xam ne lu dagan la, am ci loo xam ne nag lu xaraam lay doon, wala sax muy dem bay àgg ci doon bokkaale. moo tax mu jara leeral lool. kon mocc ñetti façon la: mocc goo xam ne gu dagan la, ak mocc goo xam ne bidaa la, ak mocc goo xam ne ak bokkaale la. mocc gi dagan mooy ngay mocc ci alquran wala ci sunna, mooy xadis yi rot, wala boog ay ñaan yoo xam ne yu ñu xam la, yoo xam ne dara lu ñu aaye nekku ci, ay tur yu ñu xamul nekku ci, ay bokkaale nekku ci, ay wax yu ñaaw nekku ci. waaye daal danga ñaan gu ñu xam, moo xam ci làkk woo ko mën a làkkee. ba ca gën kon mooy moccuk alquran goo xam ne dafa nekk ci alquran, nga jël alquran di ko mocce, comme lu mel ne fatiha ak mocc la. looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon. ay gaa yoo xam ne dañoo demoon tukki woon ñëw ci ab dëkk, bëgg ñu gànnale leen, waa dëkk ba bañee nag seefu ka jiite dëkk ba ñu am lu ko jiit fett ko. ñu ñëw ci ñoom daal ne leen ndax xanaa amuleen kuy mocc. ñoom it ñu ne leen comme que yéen dañ leen ne leen fat leen ñu ngeen bañ,
kon ñu nit duñ leen moccal lu dul ngeen jox ñu dara ñu dëppoog ñoom ci lañ leen war a jox ñu daal leen di moccal kooka ci fatiha bañ ko moccee mu daal di tane ñu daal leen di jox jur gu bari léegi nag ñoom ñu juyoo seen biir ndax dañ koy jël wala dañ koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne leen lan moo leen xamal ne fatiha ak mocc la loolu maanaam da leen a saxal ci loolu daal leen di digal ñu dem jël la nga xam ne moom lañ dëppoo woon ak ñoom wax leen sax na ngeen ma ci jox sama wàll pour wan ne leen loola dagan na kon foofu tegtal la ne mocc ci alquran moom lu dagan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam it wax ne ku mën a jariñ sa moroom na ko jariñ loolu mooy ci ay mocc yi xam ne mën ngaa jariñ sa moroom ci dem moccal ko demal nga moccal ko ndiki noonu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana mocce ki feebar ay xeetu mocc yu bari bokk na ci mocc yooyu mooy te daan ñëw ci ki feebar tare ci moom naan ko a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir loolu da ngay ñëw ci ki feebar nga fopp sa loxo teg ci loxom mu teg ci fii metti wala ki feebar moo koy defal boppam wala nga defal ko ñaar yëpp mën naa ne daal di jàng lool wala nga ne allahumma rabban nas adhibil ba's isfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqaman kon xeeti mocc yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon mocce yu bari la moccu alquran yi ñu delluwaat ci ginnaaw fatiha bokk na ci mocc yi ci gën mooy ngay mocce qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci mocce yeneen mocc yi lii wane ne dagan na bu fekkee ne dara ci ak bokkaale nekku ci wala wax yoo xam ne yu xaraam la wala yu mel noonu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ku ñëw ci moom di ko laaj mocc yi nga xam ne moom lañ daan mocce ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirk mu ne mocc yi dara nekku ci bu fekkee ne bokkaale amu ci kon mocc koo xam ne ak ñaan la rek waaye dara ci wax yu ñaaw amu ci wala wax yoo xam ne yu ñu xamul la wala bokkaale di tudd ay tiri jinneeg yooyu mocc dara nekku ci masalan ngay ñaan rek yàlla na ko yàlla saafara yàlla na ko yàlla faj yu mel noonu loolu lépp dagan na kon loolooy partie bu njëkk bi mooy mocc yu dagan yi deuxième partie bi mooy mocc yu xaraam yi mooy bépp mocc boo xam ne ay wax yu xaraam da cee nekk wala wax yu ñu xamul wala yu mel noonu boobu mocc dafay xaraam te it boobu mocc bi daala bi ci des nag mooy bi nga xam ne moom bokkaale la mooy bépp mocc boo xam ne ay turi jinne da cee nekk wala di wallu ci ay nit ñu baax wala malaaka yi maanaam ñaan lu dul yàlla wala di dimbandikoo ci ay jinne yooyu mocc moom yépp bokkaale la yàlla nañ ci yàlla musal kon mocc yi nga xam ne ay turu jinne ñoo ci nekk yooyu di ko mocce loolu day dugg ci bokkaale wala yi nga xam ne dañ koy booleek ay téere yoo xam ne téere yi dañ ciy bind sax alquran waaye dañ koy juutal def ci biir ay araf yoo xam ne daa am lu muy firi ay numéro ñu koy tudde ay xaatim yooyu ci bari ci ay turu jinni la ñuy wàllu yu ci bari xeetu njabar la yooyu yépp xeet yooyu ci bokkaale la bokk moo xam buñ paree dañ la koy jox nga takk ko wala nga suul ko wala nga def ko ci ndox di ko naan xaatim yi yu ci baree bari mi ngi dellu ci xaatim bi ñuy tuddee musallasul Ghazali te xaatim boobu xaatimu njabar la kooku ci njabar la bokk te yi gën a bari tey ci Sénégal ci xaatim yi ñuy bind ci boobu lay dellu ci niñ koy tëje noonu dong la musallas Ghazali bi ñu bari nag dañuy jàpp ne loolu xam-xamu lasraar la tudd ñu ne mooy xam-xam boo xam ne daal moom day dagan secret la
ñu jàpp ne daal ci xam-xami alquran yi la bokk wala xam-xam yi dagan déedéet loolu ci xam-xamu njabar la bokk ñi xam njabar xam nañ luy musallas Ghazali bu baax te tey ñu bari ngay fekk ñu naan ay jàngalekat alquran lañ ay sëriñ lañ wala yu mel noonu da ngay gis ñu bari ci ñoom dañuy utiliser yu mel noonu ay musallas Ghazali beeg yu mel noonu xaatim yooyu moom la ñuy bind di ci def yañ cay def jàpp ne loolu xam-xam bu dagan la fekk lool ci xam-xam njabar la bokk ko koy def na nga ko bàyyi xel xam ne loolu ngay def ak njabar la ku ko xamul woon boo ko yégee nga xam ko téere yi jàngale njabar ñoo koy jàngale moo tax sax ci ginnaaw biñ fiy nettali kooku nga xam ne ab njabarkat bu mag la woon te mu tuub ñu doon wax nam defoon ba àgg ca degré ba mu àgg ba muy dugg xalwa ba jinne ji ñëwal ko di ko sax lam ko war a sax naan ko xoolal ci kaw mu xool mu ne gis lu rëy lu mel ne ab aras mu ne ko mooy aras mu gis tey araf mu ne ko jëlal araf yooyu bind ci sa carnet bi ba mu ko bindee araf yam bind ak yam koy booleel ak ñoom seen yooyu ba mu paree moom bi mu jëlee la ko jinne ci sax mooy musallas Ghazali bi dong la mooy xaatim boobu la léegi nag xaatim boobu la ko jàngale ndaka la koy tëjee ndaka la koy kiyee boole kook ay mbir yoo xam ne mbir yu bokkaale la yoo xam ne lam bëgg def ci ay xeetu njabar yu bari ca la koy defee kon xaatim boobu ak yeneen xaatim yu bari am na lu ñu tudde xaatimu Suleymaan am yeneen xeetu xaatim yu bari yoo xam ne tey ñii di bindi téere ñu ci bari yooyu la ñuy utiliser te ak njabar la kon nañ ko moytu ku ko yor nanga ko sànni xam ne xeetu njabar la njabar yi ay façon la googu ci xeetu njabar yi ci la bokk yàlla nañ ci yàlla musal am na xeetu mocc yoo xam ne ay jat la dañuy jat yooyu yépp dara dëgganu ci ndax ci ay jinne ngay sukkandiku ak di wàllu ci ay jinne niki noonu bépp mocc boo xam ne dafa am ay bokkaale ca ñaan lu dul yàlla moo xam ñaan ñu baax lañ wala ñaan ay yonent wala yu mel noonu yooyu yépp ay bokkaale lay doon beneen mbir boo xam ne bu jara leeral la ci wàllu mocc gi muy ñi nga xam ne jinne da leen di fàdd ñu war leen a mocc loolu lu mën a nekk la maanaam jinne day fàdd nit jinne day dugg nit bu duggee nit ki it mocc dana ci jariñ rawatina mocc ko ci alquran loolu lu ñu xam la ñi koy def ñi ngi ciy gis ay résultats yu bari waaye jan mocc moo cay jariñ mooy bi dagan mocc goo xam ne ci alquran la masalan di ko mocce ayatul kursi ak fatiha ak suratul baqara ak yu mel noonu wala nga di ko moccee ci ñaan yi nga xam ne moo rot ci sunna wala ñaan ya nga xam ne ñaan yu baax la yu dara nekkul nga mocce ko ca ba jinne je génn loola lu mën a nekk la ndiki noonu mocc gi nga jël ko tari ko daal di koy tafli ci ndox di ko jox ki feebar loolu it lu mën a nekk la lenn ci salaf daanañ ko def wala sax ndox mooma mu sangoo ko encore loolu it lu mën a nekk la dara nekku ci bu fekkee ne lam ca taril ci mocc yu dagan yi la waaye foofu it buntu boobu mooy ñi nga xam ne dañuy mocc ñi jinne dugg wala ñi njabar dal wala yu mel noonu ñi nga xam ne ñooy moccu terrain bi maanaam dafa xaw a lëj tuuti am na ci ñoo xam ne ci alquran ak sunna la ñuy mocce ak ñaan yu dagan am ci ñoo xam ne nag dañ cee dugg di ci mocce ci yeneen yoo xam ne du alquran ak sunna ci ay turi jinne nga xam ne ay jinne la ñuy jëfandikoo wala ci yeneeni mbir yoo xam ne yu xaraam la moom la ñuy def yooye yu jara xam la kon ki yooyu daal bala moo dem ci ku koy mocc na xam ne keeg di ko mocc day ku pas-pasam baax la ku sori mbir yooyu la te li muy mocce lu leer la alquran ak sunna lay tari ñu door mu door caa dem waaye boo tëbee rek kuy mocc rek nga dem ci bu muy tudd nga dem ci koo xam ne ak bokkaale la lay digal nga dem ci koo xam ne yam lay digal
boo ko defee da nga tàbbi ci bokkaale moom la muy mocce bokkaale lay doon bu yem lay digal it ay bokkaale la mooy na nga sangutu na nga tuuru yooyu moom foo ko dégg ku koy wax rek xam na bokkaale kat la moom ay sangutoo ka demal ci géej sangam nga sangutu fa wala yu mel noonu wala mu lay rayloo moom foo ko dégg ci ñooñu ci mocc rek dawal xamal ne ab bokkaale kat nga ndiki noonu mu lay takkaloo ay téere mocckat buy mocc ci alxuraan sun du la takkaloo téere ndiki noonu mu lay takkaloo ay fas képp ku lay takkaloo daal ay téere wala yu mel noonu rek bàyyi boo nga daw ko te xam ne ci mocckat yooyu nga xam ne ci bokkaale la ñuy mocce wala lu xaraam ci la bokk kon lu jara bàyyi xel la lool ñoo ñuy mocc ci yi jëm ci ginne yi ñi ñi njabar ñeeg ñi feebar ñeeg yooyu léeg-léeg it ay mbir di ci xaw a xew yoo xam ne yu wuuteeg sharia la même sax ñenn ñi dañuy mocc ci alquran waaye daal nañuy def ñoo jigéen ña xaw naa doy waar ndax wéet ak jigéen naan da nga koy mocc yéen ñaar kese loolu moom wax dëgg yàlla xaw naa doy waar lool loolu kon ñi mocc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax di bañ a wéet ak jigéen ñi ndigi noonu jàpp nit naan da nga koy dóor yu metti ndax bëgg jinne ji génn wala yu mel noonu loolu yi lu ëpp la yenn dóor yi moom dara jëru ko ñoom nag ñoo xam système dóor ba ñuy war a dóor pour mën a wax loo jinne ji ak yu mel noonu wala génnee ko waaye daal na bañ a doon loo xam ne lu ëpp lay doon parce que bu xasee ëpp bay lor nga xam ne kii ñuy dóor da koy lor mën na caa jëlee ay gaañu wala loola moom sharia mënu ko dagganal mukk amaana bu dee dóor yu waxef yoo xam ne nee nañ dóor ya day jeexantal ci jinne ji te ñoom loola seen métier la xam nañ ne lu nekk la boobaa ñu jariñ ca kooka waaye daal na doon dóor yu yama waaye bàyyi dóor ga sax nag mooy la nga xam ne mooy li jaadu tey def attention bu baax waaye léeg-léeg nga gis ci koo xam ne na muy dóoree moom mara de taali kon yooyu yëpp yu jara bàyyi xel la kon buntu mocc ñu xam ne mën naa doon buntu bokkaale lool mën naa doon kon am na lu ci dagan am na lu ci daganul nit ki war cee xam li dagan mu koy def mu xam la daganul dik noonu mocc ci wàllu damm yeeg yooyu moom même chose li ñu waxoon rek la bu fekkee ne ci alxuraan ak sunna lay mocce wala ci ñaan goo xam ne dara nekku ci lu maanaam boobaa dana dagan waaye bu fekkee nag ay tur yu ñu xamul da cee nekk wala bokk ak ay bokkaale da caa nekk wala nga gis mu lay takkaloo ay téere wala ay fas wala yu mel noonu booba nag jar naa moytu parce que booba kooka mu ngi lay dugalaat ci bokkaale toujours sax ngay fexe ba ki ngay dem mu lay moccal nga yëg ne moom pas-pasam baax na maanaam nekkul kuy defi bokkaale weesu na ko jàng na xam ko loolu mooy li gën balaa ngay dem ci koo xam ne moom ci aada lay mocce ndax aada yooyu kat mën naa doon loo xam ne dafa laal ci bokkaale mbokk yi kon buntu la boo xam ne bu jara ràññee la ndax dafay mën naa laa dugal ci bokkaale mbaa mu dugal la ci yoonu bokkaale buntu la it boo xam ne ñi jàng war nañ ko xam bu baax a baax xam ne ñuy mocce bay mën a mocc te ji ba mën a dimbali nit ñi nga xam ne dañ leen a njabar wala ay jinne leen fàdd wala yu mel noonu parce que buñ ko jàngul xam-xam boobu buñ ko jàngul dañuy mujj rek ñi jàngul ñoo cay mujj dugg bu ko defee bokkaale gi bari ci kon ñi jàng ku ci mën a fexe ba xam loolu ba mën cee jariñ nit ñi ba nga xam ne ku yooyu dal nga mën ko caa dindi ci moccal kooko loolu lu jariñ nit la ndiki noonu ñu mën a moccal ñi feebar ak ñëpp ci mocc yi nga xam ne sax na ci alquran ak sunna tey sori nag bépp mocc boo xam ne moom moccug bokkaale la barakallahu fikum ahsanallahu ilaykum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh